ma Touré ma dëkkoon tëgg Touré ca Touba moom moo ma ne moom Baye ma Touré moo ma waxoon bi muy dund ne ma sëñ Fallou Fall taw Cheikh Ibra ci laa jëkk jébbalu te li ko def mooy Serigne Touba moo ma boole woon ak moom sëñ Touba nit daana ñëw di ko jox boppam mu woo sëñ Fallou Fall taw Cheikh Ibra wala mu woo sëñ Modou Moustapha Fall jébbalaat ko kooku lu doy waar laa leen di wax ngeen xam ne Cheikh Ibra digganteem ak Serigne Touba kenn mënu ko xiyaas ku toll ni njébbalu ndax Baye ma Touré nee na ma dama daan ub ay làmb maa ngi ñëw nag ci li may wax nii ndax lu ma fekke la Baye ma Touré nee na ma dama daan ub ay làmb am mbër mu ma bëreel mu sëf ma nee na ba ma mbër mi sëfee ba làmb ji jeexee samay rongoñ di tuuru rek te du taxaw te xam nga loolu bu yàggee ci nit day faatu nee na samay rangoñ di tuuru rangoñ yi tuuru ba nit yóbbu ma ci ki gën ñëpp muy sëñ Touba ne ko moom de da doon def yi fi caaxaan yooyu Baye ma Touré ma ko nettali man ba mu ngi nii nee na dafa am luñ ko yen dafa mel ni àdduna lañ ko yen ndeke dañ ko sëfoon moo tax yàlla nu yàlla musal ci sëf ci barki Cheikh Ibra ak sëñ Touba nee na ma xam nga nu ko sëñ Touba fajee sëñ Njaga ma ne ko déedéet mu ne ma daf ma ne topp sil ma topp si mu jël baaraamam bu tedd bi teg ko sama bët sama jébi def ma nii nee ma yëg liñ ma safoon wadd ne daf ma ne topp si rek ma topp si mu def ma nii rek nee na sëf ba daal di rot ci saa si yëgatuma dara mu ne nañ ma wool sëñ Fallou Fall ñu wool ko sëñ Fallou Fall moom Cheikh Ibra Fall mu ne ko àndal ak moom bés penc dinaa la ko laaj kon sëñ Touba ku wóolu woon Cheikh Ibra la wóoru waa këram sëñ Modou Moustapha Fall it Baye Ibra Mbóoj ma dëkkoon Thiès tuddoon Sengaan Fatma te mu juddu sëñ bi xam na ne li may wax lu ma xam la ndax maa doon denc doomam looloo gën a wóoru li may wax sëñ Mbàkke xam na li may wax dafa juddu silmaxa bàyyam ne du ma jur doom ju silmaxa dama koy rey waa ceddo yi lu ne def nañ ko du ma jur doom ju silmaxa dama koy rey ab jigéenam daal di jooy ne ko muumin la xamul dara tegul boppam lii mu ne ko sama yoon nekku ci moo tax koy tiitaru naan ceddo laa xamoo li ngay wax mu ne ko teeg ma ko sarax bokk may ma ko am na ku ne ci penku bii loo ko jox mu jël moom bañul benn mbindeef ndeke sëñ Touba la bàjjanam bi di wax mu ne ko jël ko yóbbu ko bu ma ko gisati waaye boole ci ay jaam ak ay fas ba mu jëlee jaam ña ak fas yi ànd ak moom ba ñëw ci sëriñ bi sëñ Touba ne ko jaam ña ak fas yi moom delloo ko waaye moom mi dinaa ko defal loo xamante ni lii aw askanam yëpp bu bés pénc ci la ñuy jëriñ daan ne ko noo tudd mu ne ko Sengaan mu ne ko Ibrahima daan ne nañ ma wool sëñ Moustapha nañ ma wool Moustapha Cheikh Ibra bokk ci sëñ Touba bu masaan wax nañ ma woowal Moustapha sama moom sëñ Modou Moustapha Fall lay wax waaye bu nee Moustapha rek sëñ Modou Moustapha Mbacke lay wax foofu la ko Cheikh Ibra àggoon lii ma leen di wax ni nag du ay nettali Baye Ibra Mbóoj ma ko nettali ndax maa doon denc doomam te sëñ Mbacke mii xam nga lu wér ci li may wax lu wér laay wax mu woo sëñ Modou Moustapha Fall ne ko àndal ak moom bis pinc dinaa la ko laaj xese yooyu su ma ko toppoon sax mën naa jeexal guddi gi nee na sëñ Modou Moustapha Fall ànd ak man nee ba benn bés nit jóge Ndar ñëw di jàng wala fale Cheikh Samba Diarra naan Cheikh Ibra moom raw nag maasam te dee su ko jot Bamba ko seppi mu raw yaaram bi naam Fall xat fuxta haaroona fi juudin wa fi karamin sa maas gi tey ji yaa ci sut yaaram bi naam Fall siwal mbakki yi ne hum saadaatu naa abadan koo xam ne du ñoom na xam ne du yow yaaram bi naam Fall lakkal wilaayatu bayna naasi zahiratan sëk wali yow jëkk a feeñ yaaram bi naam Fall di woy yooyu mu dugg sëñ Modou Moustapha Fall lool mu ne man de woy yi bu ma sañoon di ko dégg bés bu ne ndax day yokk sama taalibe woy Cheikh Samba Diarra Baye Ibra Mbóoj nee na ma jooy ne ko man aw may bët waaye bu ma amoon bët balaa may tëdd ci lal lu mu bind dinaa ko mokkal ndax nee na boo pas-pas rek laay waxe
mu ne ma Ibra Mbodj ma ne ko Fall mu ne ma noppil bul jooy danaa ko def ci yow. nee na damaa tëdd bu guddi sëñ Modou Moustapha Fall ñëw taxaw ci buntu bi ne ana Ibra Mbodj ma ne maa ngi nii Fall mu jóg dajeeg man ne loxom ba dal ci sama dënn ma jaaxaan mu jàll ca buntu sarale ba. nee na ba ma xëyee laa mokkal jës bu mu waaye bu mu xaddimaat ak wolofalu gànnaar ak jës bul mañ sóot nee na ci wenn xët la ko sëñ Modou Moustapha Fall defee sama dënn ñu naan Cheikh Ibra doonul dara ci xasida yi moom mooy xasida danaa ci waxtaan nag ba ngeen xam ne Cheikh Ibra Fall du moroom fooye giñ koy fooy kooku dafa kawe dafa sori ma ñëw nag ci ki ma doon wax ci tamxarit ji Baye Mat Touré bi mu waxee ne ko doom ji Abdou Touré bi mu ne sëñ Cheikh Fall sa góor ga nelaw na dama leen bëgg a wax luy Baye Fall rek jëkk ngeen teel ko xam Baye Fall moom du lu kenn xam ku dul borom Baye Fall xamoo luy Baye Fall waxatuma laak nag ku ci xamul dara doonoo ci dara ba mu jooyee sëñ Cheikh Fall gestu ne ma njaga ma ne ko Fall mu ne ma Mat Touré di amoon na lim bëggoon Baye Fall yaa ngoog saa fu ma masaa nuyu buy tàgg toog man daf ma ne tànnal ma bis man duma koy faatu bés bu nekk nee ma ne ko waa ban bés nga bëgg mu ne bés bi Cheikh Ibra nelaw mu ne ma biig la fanaani Touba moom it biig la nelaw sëriñ bu mat sëriñ ngoog taalibe bu mat taalibe ngoog Cheikh Ibra mooy waaja xam nga ne ñii tànn seen dund di ko tànnaloo sa kilifa ne la bis sàngam ngay faat nangul la ko nga tànn bis bi ngay dem loolu yombul yomb na gaay loolu ko la ne yombul day wax rek mën ngaa dégg wilaay ju ne waaye yooyu yombul kon mbir mi dafa dajeek tam xarit dajeek kon yooyu ñu wax kon ñun dafa mel ni ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne war ngaa fasaat bu baax a baax ñaan li nga bëgg fas li nga bëgg xam ne ci bés bii di nga dajeek moom li tax nag ñu daje sunna la farata la ndax waxtaane gaa yu baax yi yàllaa ko jëkk a def alxuraan ba mu daj sun borom nit ñu baax ñi la ciy waxtaane di ko nettali seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko wa kullan naqussu alayka min anba'i maa xat sabax waxat aataynaaka min ladunna zikra di nettali yonent bi ne ko ña la jiitu woon laa lay nettali seeni mbir bëgg nga jóge ci amuk pattaliku xam fooy teg sa tànk defe naa loolu la ñu dayee bés bi waaye defuñu ko ngir bànneexu defuñu ko ngir tiitaroo Cheikh Ibra defuñu ko sax ngir loolu dañ ko def ngir ku fi jóge xam lan mooy ak taalibe xam lan mooy Cheikh Ibra Fall mu mel ni nag danañ ci génne yu bari waaye nag dafa mel ni ñu toogee nii ci jotaay bi rek li tubaab di wax inspiration boo ko ci amee rek mën a waxtaan xam ne Cheikh Ibra bokk ci ndax kii dend ak man sëtu sëñ Mat Jaw Paxal kii ci tegu sëtu sëñ Musoobe la sëñ Mbàkke Buso kii ci tegu di sëñ Mbàkke Fall ñu tudde ko ñu tudde turandoo Maam Mor Jaara Cheikh Ibra ko tudde te Maam Mor Jaara moom meññi sëñ Maam Mor laa bëgg a wax waaw sëñ Maam Mor Jaara maamam sëñ Mor Soxna waaw dama bëgg a wax ne rek sëtub sëñ Maam Mor Jaara la te li tax ma koy wax nii xam naa li tax sëtub sëñ Afi yaa ngi fi doomu sëñ Abdou Salaam Amara ngi fi yéen a ngi dégg doomu sëñ Omar Fall a ngi fi mu ngi ne li toog te sëñ Omar Fall doom ji mu tudde Cheikh Ibra day waxtaan ñëpp xam nañ ko Lamp Fall ñii fi toog ñëpp ku ci nekk mën na laa génneel digganteem ak Cheikh Ibra seen maam yi kii toog maamam dana Cheikh Ibra ilayka ayaaman law dara naasu xiilaka la jaadika naaun wa subulu ila sabilika waaw ne ko bu nit ñi xamoon Cheikh Ibra yaay kan kenn dootul des fenn moyen de transport boo déggati nit dugg ko rek yow la jëm si nit dootul am soxla ci kenn bu la nit ñi xamoon loolu sëñ Mat Jaw Paxaa ko wax maamam moo ko wax Cheikh Ibra sëñ Moulay Bousso
mooy maam la ci sëñ bii toog wala sa baay la ah nee na moo jur yaayam far sëñ Moulay Bousso bi Cheikh Ibra nelawee dane walal kiraamu wa walal xusnu ya asafa ala sammiya bi xalilillahi man sharufa sa maam loolu la wax Cheikh Ibra dana bànneex dana naqare ngi soog a am ci àdduna bi Cheikh Ibra demee nee na kiimaan a ngi soog a dem bi Cheikh Ibra demee ñu ne ko kuy Cheikh Ibra mu ne ala sammiya bi xalilillahi man sharufa nee na kookoy Ibrahima mi nga xam ne xaritub yàlla la te yàlla boole na ko ci sorafaa yi ñi mu tànn ñi mooy Cheikh Ibra Fall daal di koy ne akrim bihi min muridin haza martabat alla cheikh barran sadduxan bil huda kalifa maa ngi lay digal yow sëñ Moulay nee na maa ngi lay digal akrim bihi foo déggati mbirum Cheikh Ibra na nga ko teral ñu ne ko kuy Cheikh Ibra mu ne muridin haza martabata la cheikh murid bi nga xam ne cheikh bu mës a wàcc ci àdduna sa dara jàngeek moom loolu la wax de martabata alla cheikh nee na koo fi dégg mu tudd cheikh maam Saliou Fall rek Cheikh Ibra lu mu daan wax da daan wax naan bu nit nekkoon ba ca ginnaaw géeju ind ga dara di ko bëgg a dal mu ne yaa cheikh nee na yaa cheikh képp te ràññeet liwul nee na cheikh yi lu ñu gaaw gaaw man Saliou maa fay jëkk ndax damay defe ne man lay wax nee na wallu naa ba tey ku ma séqalul dara ndax yaa cheikh ji mu wax te leeralu maam Saliou Fall ne cheikh yi lu ñu gaaw gaaw bu ñu la waxee fa lañ may fekk ne boobu ba précisé wul ne yaa cheikh rek nee na damaa defe ne man ngay wax barran sëñ Moulay Bousso nee na barran sadduxan ku baax ku dëggal kalifa bil huda nga dem ci Minanu Baaxil Xadim gis li nga xam ne moom la sëñ Basiiru wax ci diggante Maam Moor Jaara ak Cheikh Ibra Fall sëñ Basiiru ngi wax naan moom ci boppam moo bind mu ne du ma fàtte lii ma leen di bëgg a wax gëléem yi ak sëf yi Cheikh Ibra Fall daan wàcce kër Maam Moor Jaara ñu ne ko lu taxoon mu ne loolu Sëriñ Tuubaa ko digaloon ay hadiya yu am solo la ko daan jox mu ngi ci Minanu Baaxil Xadim daal di wax ne maam Ceerno Birahim it ay xéewal yu yaatu yu am solo la ko Cheikh Ibra Fall daan yónnee ngir Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon ci toppatoo njaboot ga ca moom kon bu ñu demee nag ba ñooñu nekk fii ci jotaay bi ñu xam ne kon sëñ Afiya sëñ Tuubaa mas na ko woo bu mu ñëw mu ne ko Afiya yàpp bu ci gën a dagan mu ne ko ginaar de moom Mbàkke am na solo ndax bariwul jal te baax na te it dagan na sëñ Tuubaa ne ko sëñ Afiya ginaar ku ko xool ci li muy jëfandikoo di nga ko bëgg mu ne ko déedéet nag moo gën a neex ci yëf yi gën cee baax gën cee bon lu muy jëfandikoo yàlla moom moo doy waar ah xoolal loolu xam nga ginaar kuy xool li muy jëfandikoo doo ko lekk de gisoon naa waaju ñàkk bopp am njaay naan du lekk ginaar ndax li muy jëfandikoo mu ne ko yaa ñàkk fayda mu ne ko ndax ginaar ku ko xool ci li muy jëfandikoo di nga ko bëgg mu ne ko déedéet mu ne ko te moo gën ci ndawal yi mu ne ko déedéet mu ne ko Ibra Faal nga bul xool kennam sëñ Tuubaa ne ko bul xool kennam wala xool lennam ba xeme moo ko defe ne bokkul ci lislaam ci li gën ci lislaam la bokk Cheikh Ibra li gën ci lislaam moo ko yor moo tax nag moo wax ne buñ toppee jotaay bi nii rek jotaay bii rek mën na waxtaan ndax sëñ Mbàkke Fall mi maami sëñ Maam Mor mais lañ tudde ki ñu ko tudde te Cheikh Ibra ko jur bàyyam sëñ Mbàkke Fall lañ ko tudde turandoom di Maam Mor Jaara kon nag bu ñu toogee ci jotaay bi mu demee nii soxna Maam Awa xanaa lu nit gàtt nopp xam nga diggante sëñ Fall ak Cheikh Ibra dama ci wax rek xisa boo xam ne bii sëñ Cheikh Mbay Yaram moo ko nettali te yàlla baax na bi mu koy nettali sëñ Mbàkke Fall ma nga fa ci Zingoña sëñ Mbàkke Fall mi ngi toog sëñ Cheikh Mbay Yaram waaw te sëñ bi nee na moo ko santoon waxtaan wa ca sama kanam la sëñ Cheikh Mbay Yaram ne damaa ñëw siyaare sëñ Fallu wax yu jëkk yëpp sax jarul wax nee na ñu toog tuuti mu ne ma demal maasaleel ma ci suuf si laa bëgg jullee tey Baay Fall sëñ Cheikh Mbay Yaram nee na ma maasaleel sëñ Fallu lalul dara daal di dem newuma kay julli nee na ma dem toog
nee na ba ñu jullee ba ma dégg ne ñu ngay waxtaan ma xam ne julli nañ ba noppi ma dugg si mu ne ma ko ak Baye Fall ma ne ko waaw mu ne ma diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra de lu naqaree xam la moo tax gaa yi tey leen sëñ Fallou ku mu ne lu naqaree xam ne la kenn xamul lu mu doon seen diggante lu naqaree xam la neexut a wax daal di wax loo xam ne ndeysaan boo ko waxoon jàngkat boo xam ne bii ndeysaan amul ndimmal da koy daal di weddi daal di ne sëriñ Tuubaa mës na julli xoolal sëñ Tuubaa ci saayir ni mu toll Cheikh Ibra doxi ko ginnaaw war ci kawam bootu ci ginnaawam sëñ bi sëgg di julli yëgul sax ne nit yéeg na ci kawam ah koo koy sëriñ waaye sëñ ba doon julli kañe dugg ci biir yëre yi nga xam ne fa la bàyyi waa dëkk ba yëpp dañ ko dab waa dëkk ba yëpp fa la leen bàyyi de ku mu romb ne la mango sëñ Fallou nee na Cheikh Ibra war ci kawam sëñ bi yëgul sax moo tax seen diggante na ci nit ñi teey lii may wax nii de sëñ Mbàkke mooy seere si ne Cheikh Ibra war ci kawam ba mu yàgg mu ne cëpp jaar ca buntu sarale ba ne ab sëriñ nii lay mel dalay àttan fii àttan la fa nu jëm ne ba sëriñ Touba noppee waxaatu ca dara kenn mottaleew ko waxtaan ku ko ñeme loolu waaye wuy leen ma ku ko ñeme Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba neexu ñoo lijjanti de dégg nga sëñ Falloo ko nettali sëñ Falloo ne diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra neexu taxaw léegi nag Cheikh Ibra fi mu jëlee li mu yor ginnaaw wàllu yàlla nga xam ne loolu daf noo ëpp fan la ko jële keroog ba sëñ Touba jëkkee gis maam Seynabou Ndiaye soxna Fall jëgg moo ma ko nettali moo ne ba sëñ Touba jëkkee gis maam Seynabou Ndiaye dane maa ngi soog a xam Ibra Fall meloom bi fu mu ko jële te kat maam Seynabou Ndiaye kat jigéen ñi dégguloo sëñ Moussa Ka parabole bi mu def ne jaarama ndey Seynabou Ndiaye la soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njare njaay saw ngañ rot na yaa texe loolu wax la maam Seynabou Ndiaye mag ñi nee nañu keroog ba Cheikh Ibra ganee jamono dane andi naa mbër ci làmb ji xaw ma fu muy bàkkoo nag loolu la wax de ba Cheikh Ibra ganee jamono dane andi naa mbër ci làmb ji xaw ma nag fu muy bàkkoo ah bàkk bi de ak si ne ba fii bàkk waa ngi ni sëñ bi maam Seynabou Ndiaye bu masaan gis Serigne Touba daf koo bëggoon ba moo tax léeg-léeg ngeen dégg koy nettali naan mas naa sëñ Touba Cheikh Ibra mas na yel waa ni seen dëkk maam Seynabou Ndiaye naan ko yàlla na la musibam yàlla topp ak wax yu ñàkk fayda yooyu te maam Seynabou Ndiaye kat léeg-léeg ma laaj am murit fu ñu ko denc nga xam ne loolu ni muy yomb xam-xamu ko Touba lañ ko denc loolu moom leer na ñëpp Touba lañ ko denc sëñ Touba bu masaan gis sëriñ bi day jooy rek soxna Fall jëgg ma ko wax ne rango ñi day jiitle rek ba sëñ bi sax da ci xaw a am mettit ndax sëñ Touba bëggul woon koy jooy waaw mel na mag nee na ma sëñ Touba ñi ko xamoon ñëpp soo bëggee mu lijjanti la mag ñi dañ la naa bu rombee rek yuuxul rek jooyal day taxaw ne loolu lu mu doon jooy rek lay bañ a dégg bëggul gis kenn ko am na xar bokkul ak ñun ñi nga xam ne koy jooy ñu naan baax na dafa gisagul dara sax sopp rek la noon dof lu rek xool ma yërmande googu ni ko sëriñ bi amee nee na rangoñ yi di tuuru bu ko defee sëriñ bi da koy dëfal waaye sëñ bi da ko mës a laaj benn laaj soxna Fall jëgg ma ko wax de ne ko soxna si bis pénc tur amu fa de kenn du woowe kenn ci turam ci jëf yi rek la ñuy woowe nit ñi loolu da ko dégg xam ne waxi sëñ Tuubaa la yow mal xiyam ko defe ne dañ naan baay njóogu ak baay galaay ak yooyu amu fa de dañ naan ana ñi daan jigaat ci yoonu yàlla ana ñi daan saraxe ana ñi daan woor ana ñi daan julli ba mu yàgg ñu ne ana fenkat yi ana moykat yi yàlla yi sàcc si ana ngeen sàcc si dajaloo taxaw fee di xoolante waaye saa yow ndekete kéemaan nga kat yow ndekete ci ñun ñi nga bokk waaw ku nekk nag ñi yenn la nga sàcc nag nga taxaw nag la nga sàccoon yëpp de waaye ñi sàccoon ay gëléem nag ak ay kër sëñ bi ne ko yow mal xiyaam amul tur kenn ku ne la nga doon jëf wa wajadoo maa amiloo xaadiran kenn ku nekk sëñ Tuubaa lu mu wax alxuraan la
ne ko yow nag laay laaj bu boobaa buñ la woowee nooy xam ne yow la ñuy wax sëñ Tuubaa ko wax ndey Cheikh Ibra de soxna si di jooy rek mu ne ko bu bés pénc di nga dégg benn baat bu ne ana ndeyu ki xettali jaam ñi bu boobaa wuyul yow la ñuy woo suñu maam Cheikh Ibra Fall mam leen no yaa ñu moom maam Seynabou Ndiaye suñuy dundee suñuy dee laa ilaaha jërëjëf jërëjëf dañu bëgg rek ba nu fi jógee nit ñi xam ne kii du morom du maas du màppandoo du ku ñuy fowe du ku ñuy caaxaane ku ñuy wormal la ku ñuy barkeelu ci moom la ku ñuy jàpp ci moom ba àgg ci yàlla la ndax ku ci gaaw la marali nit ak boromam ku ci gaaw la te loolu sëñ Basiiru wax na ko bu ko defee nag ba mu waxee loolu soxna si da daan soxna sëñ bi da ko daan woo di ko laaj soow am soow bu ko daan yut moom maam Seynabou Ndiaye day jiital ay sëtam yi fa ne ca kër ga yi Cheikh Ibra meññ bu leen jiitalee da leen daan yóbbu bu sëñ bi barkeeloo ci soow mi ba noppi joxaat ko xam nga nu mu koy def soxna Faala ma ko nettali ba tey de nee na day jël këll bi topp sëtam yi di ko sotti seen bopp yi bu leen ci sottee ba seen bopp yi weex fur mu daal di naan li ci des yàlla ndi ko naan ko moom maam Seynabou Ndiaye ne bu ko defee bu jógee nag génn sëñ bi di laaj sëtam yi ndax daf sëñ Tuubaa dafa bëggoon lu bokk Cheikh Ibra bu ko gisee day bég ba kenn du la ko mën a wax te man Serigne Saliou wan na ma loolu fekk naa jotaayam boo xam ne ci laa xamee ni Serigne Touba mel ci waa kër Cheikh Ibra te maa fekkee jotaay ba dégg nga bu ko defee mu koy def seen bopp yi Serigne bi di laaj sët yi ne leen xam ngeen lu seen maam jublu ci lii bu ko defee ñu ne cell rek mu ne dafa bëgg seen bopp yi mel ni yéen ñëpp dafa bëgg ngeen yàgg fi loolu képp lu ci jublu xam naa ne weexaay boobu moo andi Baye Fall lu mu tuut bopp ba day weex foro bu ko defee Baye Fall nag buy ñuulal day sonn lool day gis Baye Fall buy ñuulal te xamu ne fa lay jóge tudd ko Serigne Touba tuddoon rek la nde bi jaaw Baye Fall moom amul fenn ci àdduna waaw wëral yoon wi bi jaaw Baye Fall dëgg amul fenn te ndekete foofu la jóge soow mi sëñ maam Seynabou Ndiaye daan sotti ci boppi sëtam yi sëñ bi ne ko dafa bëgg rek seen bopp yi mel nii bu ko defee Cheikh Ibra ci boppam sëñ Bay Jaxate li mu wax ci moom dafa leer dafa ne xamal yow ne Serigne Ibra Fall man sax ci moom laa jëkk-jéggi ko wax Serigne Ibra Fall sëñ Bay Jaxate du nit xamal yow ne Serigne Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi gisal ma wan la ko daa ko xam Cheikh Ibra de sëñ Bay Jaxate nee na alxuraan ak Cheikh Ibra Fall ñoo yem ci jaam ñi li alxuraan di dox képp ak li muy def ci jaam ñi la Cheikh Ibra di def ci nit ñi xamal yow ne Serigne Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi gisal ma wan la ko na ngeen déglu loolu baax daan ne ba yoneen ba nekkee ca bokkam ya woon moroom lañ ko def boobu sujjóot bii xewagul bu toogee ca kaw ñu toog ci kaw bu waxee ñuy werantee ko weddee ko xul ba yàlla wàcce ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul lawoon loola moo dégg wolof lawoon loola mooy tey jii ci Cheikh Bamba mi ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwut loolu na ko ñëpp nangu waxul ne maa fa jëkk ak yooyu waxu ko sëñ Bay Jaxate ne ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwut la wax ba mel nii bu ko defee nag Cheikh Ibra digganteem ak Serigne Touba liñ ci mën a wax rek lañ ciy leeral waaye am na ci loo xam ne lañu Baye Tomb Deel waxoon Baye Mor Ndiaye Tomb Deel lam ñu waxoon maag sëñ Adama Sarr daf na waxoon ne dégg naa ngeen di waxtaan Cheikh Ibra yaak Njaga waaye nag bu leen wax kenn ni xam ngeen ko de wax leen li ngeen di wax rek mu dimbali leen dimbali nit ñi Baye Tomb Deel moo nu ko waxoon ne bu leen ne kenn xam ngeen ko ndax bu ngeen ko waxee rek wax lu ngeen xamul bu ko defee diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra mas naa dégg sëñ Amadou Tasrif Sougou
mu ciy waxtaan ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ca kees ma toog mu ne ko mbaa xamoon nga ne sëriñ Touba lu mu mas a santaane bu sañoon lu jóge ca lool Cheikh Ibra mu lay doon daana jékki-jékki sax ne ndax lu ñore tool Cheikh Ibra ci nangam am na fi wala mu ne ndax ndima lu mel nangam te Cheikh Ibra joxe woon ko fi ndax am na fi wala mu ne ndax àlluwa ju mel nangam te jóge woon kër Cheikh Ibra ndax am na fi daana laaj loolu bu ko defee bu amul mu ne andil leen ma li fi am nga xam ne dafa taamu woon jëfi Cheikh Ibra bokkul ak ñi nga xam ne nag dañ naan ku dul julli du woor déngal loo laal ci moom nangam nangam xamuñu li xew Cheikh Ibra Fall nekkul foofu sëñ Abdou Tasrif nee na Serigne Touba daf ko mas ne war ngaa am kër ci dëkk bi njaareem moo ko nettali sëñ Cheikh Fall ma toog mu ne ko da ngaa war am kër ci dëkk bi na la ko diw dem rëddali daal di koy joxoñ wet gi ñu war a dem sëñ Amadou nee na ba koo ko jógee sëñ Touba ne ko toogal sax nañ ma wooli Ibra Fall nee mu jaaxal ma lool ndax kooko na mu selleek na mu baaxe nee na ñu woo Cheikh Ibra mu ñëw sëriñ bi sant ko mu dem rëddal ma kër ci tànkam yu baax yu teddee nii la toppee barab bi rëdd ko ci tànkam ba ne ma lii doy na nee na bi sëñ Modou Moustapha Mbacké toogee ñu ne ma kër gi dafa jege ci yow wutal nañ la jox feneen ne ma ñàkk kër ga ne di dem ba benn bés ne sama doom ju ñuy wax maam ma sugu ndekete borom kër ga ka ko donnaat ma ngay jaay kër ga nee na maam ma jënd ko te xamul ne moomoon naa kër ga te mu naqari woon ma lool nee na mu ne ma bàyyi dama laa jëndal kër fii ci njaareem bëggoon laa bett jox la ko addiya ma ne ko nañ dem waaye kër ga ma sëñ Touba waxoon Cheikh Ibra mu rëddal ma ko de moo ma gënal nee na maam ma dawal oto ba ci buntu kër gi muy kër googee woon ma ne ndekete sëriñ bi daa xam ne bu ko këlee rëddoon danaa ñàkk kër gi waaye Cheikh Ibra lu mu rëdd dootoo ko ñàkk moo tax jëf jooy jëf boo ko tàmbalee ci Cheikh Ibra jëf jo du yàqu te doo ko ñàkk dem na ba ci sax loolu moom sama yoon nekku ci waruma ko wax waaw waaw moo tax nag Cheikh Ibra wax ne léegi nag sëñ Bay Jaxate wax ne ba yàlla wàcc ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul saaru xujuraat boo ca demee di nga gis fi Cheikh Ibra jële yoonu murid loolu defe naa ne waxtaane naa ko ay yoon jarul dellu si waat sëñ Alaaji Buso Tàmba damaa mës a toog ak moom ci Italie mu ne ma sëñ Ibrahima Buso sama baay mu bokk ak soxna Awa Buso lépp sëñ Ibrahima sëñ Touba da ko mës a woo ba mu ñëw mu ne ko mbaa xam nga Ibra Fall mu ne ko waa dinaa koy gis nii de mu ne ko na ngeen wëlërante ndax seen kër yee jàkkaarloo ci àjjana na ngeen wëlërante ndax seen kër yaa jàkkaarloo ca àjjana nee na mu wëlërante dem wëlërante ak Cheikh Ibra waaye sëñ Alaaji nee na ma moom bi mu fi bëgg a jóge bi mu demee ba daanaka waxatul dafa maasale suuf si ne nañ ko wool waa kër gi yëpp ñu fi teew ne waa këram yëpp teew mu bind ci suuf kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall daal di noppalu neen loolu la mujj bind benn ndigal laa jox sama waa kër man sëñ Ibrahima Bousso mooy mel leen ni Cheikh Ibra te kat fi ñu ko denc ak fi ñu denc Cheikh Ibra daa jàkkaarloo te sëñ Touba newoon na leen seen kër yaa jàkkaarloo ci àjjana boo ko defee nag Cheikh Ibra dafa am at moo xam ne genn kilifa gu mag dafa nelaw ci Sénégal Cheikh Ibra waxtaan wu rëy woo xam ne ci la leerale islam bépp ak coono bii ñu ciy daj ak yëf yi ci nekk yëpp keroog la ko Cheikh Ibra wax te kat benn waaye rek moo ne nangam bu mag jóge na fi Cheikh Ibra ne ko bu ko waxati nangam bu mag amatul nit ñi koy tuddoo waaye loolu amatul ci kaw suuf te am man gis naa ñuy tuddoo loolu ba tey te Cheikh Ibra nee na amatul waaw xam nga ne li gën a garaaw nag di tuddoo dara te amatul nga xam ne yàlla amatul fa yàlla
da ànd ak sëñ Tuubaa daal kéemaan la mu Cheikh Ibrahima ne ko tur woowu amatul daan ne ko xam nga mag sëñ Bamba lu ñu àndi jamono mu ne ko déedéet mu ne ko nafiq yi la ñu génne si lislaam daan ne ko xam nga nafiq lu mu mel ci lislaam te moo bari nag ki jullit léegi nag dama yàlla jéggal nag yàlla moo xeriñ moom mi fexe ba andi suuratu munaafiqun waaw gars yi nafiq da ngeen defe ne ci yéeféer yi lay ne déedéet nafiq du yéeféer jullit la wala ci biir islaam nga koy seet amul ci yéeféer rek la na leer nag kon nag Cheikh Ibrahima nee na mag sëñ Bamba dañoo ñëw ngir génn si nafiq yi lislaam daan ne xam ngeen nafiq ci tool mooy lan ñu ne ko déedéet mu ne mooy jëmb ci tool day ñuul kukk jëmb ne day ñuul kukk borom tool ba di yaakaar waaye mujj ga tas yaakaar yi borom tool bi moo tax ma ak sëñ Bamba ñu ne nañu àndi yoon woo xam ne nafiq mënu ko Cheikh Ibrahima nee na nafiq lu mu la mën a wax ci lislaam du joxe boppam du jébbalu mukk nee nafiq lu mu la mën a wax ci lislaam du joxe alalam mukk des loxoy neen du ko def mukk nafiq lu mu la mën a wax ci lislaam du jébbaleeg njabootam du joxe deretam du joxe deram nee na nag moo tax mag sëñ Bàmba ñu woote yoon woo xam ne nafiq mënu ko bu ko defee nag mu ne keroog la ne sama yoon wi deful woon lu ñu diglewul ku ko attan moo fi amul woon sama yoon wi deful woon lu yàlla diglewul kon nag nan teelu bu baax a baax te déglu nag li ñuy bëgg a wax nee na yoonam wi deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon xanaa xamuloo ne waaw xanaa xamuloo ne Cheikh Ibra ci boppam wax na ne am na ay aaya yu ne ci alxuraan yoo xam ne booba Gosaas laa dem ci sëñ Matar Lo ba Gosaas mu ne Cheikh Ibra wax na maamam sëñ Mambay Lo ne ko Mambay na nit ñi def ndànk ci alxuraan moo tax yàlla na yàlla yokk leeram sëriñ Abdul Hakim Mbakke te tas ñu ci barkeem sëñ Abdul Hakim daana wax naan alxuraan li ma ci jaaxal wax na ko aw nit te kookoo nga ci jotaay bii ne ko alxuraan muy masil la mii sëñ Abdou Hakim nee na ko alxuraan li ci yéeme mooy lu mu firi tey bu ëllëgee du ko firi te gars yi ne ay ustaas lañ dañ ko mokkal ne dañuy gindi nit ñi bañ dajeeg seen borom te loo wax ñu ne nekku ci comme xam nga loolu toujours ci lay dellu si masil laa ngi nii sëñ Abdou Hakim ak ko wax mu wax ne sëñ Matar Lo ne Cheikh Ibra wax na sëñ Mambay Lo ne ko am na aaya alxuraan yoo xam ne ñoo mag fuuf alxuraan wàcc na lu yàgg ba ñu jëfe ko te booba dind bi sax amagul jooju alxuraan neexul a dégg de daan ne ko am na aaya bu nekk ci suratu Safi Cheikh Ibra ko wax ne ko yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun yaxfir lakum zunubakum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al anhar wa masakina tayiba fi jannati adnin zalika fawzul azim mu ne ko maxtaar mu ne waaw mu ne ko aaya boobu ba muy wàcc seen maam sax judduwul aadama lu naqaree xamal nga ko ne ko booba ruuxi awliyaa yi suñ borom sàkk na leen bu yàgg ndax ñoo mag nit ñi nee na ci taatu garab la leen tëral di wax ak ñoom di leen laaj nee na ko aaya boobu ginnaaw bi yont bi ñëwee lañ ko wàccewaat waaye wàccoon na bu yàgg Cheikh Ibrahima Fall la raw gaa yi de moo tax ustaas yii xam naa nag moo waxatee ñu ne ma ngi xuloo ma nag dama leen a bëgg dimbali rek ñu def ndànk waaw jàng ñaari téere rek bu ñu waxee nga naan ko dul julli du woor nangam di wax man gis naa sax ko wax ne Cheikh Ibrahima Fall kat bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi dafa jaaxle woon bay xàcc waaw gis naa ko wax nit xam nga ne loolu reelu na de sëñ bi mais ba noppi kat ca fenam yu mag ya mu ne kooko mën a fen
waaye nañu wax dëgg gi rek daa mën a fen mu ne looloo tax Cheikh Ibra dafa xàccoon ba tuddee benn doomam benn sérifu naar sérif Assane lay wax nee na ginnaaw bi la sëñ bi dellu si mu dellu si waat sëñ Cheikh Fall daana wax fen yi ëpp na de wolof nag baax na waaye ñoo dàq wax la ca ginnaaw dëgg moom ci Cheikh Ibra mii nag la rawe bu ko defee sëñ Matar nee na awliyaa yi la suñ borom doon laaj question boobu yaa ayyuhal lazina amanu waaye nee na waxul ak jullit yëpp hal adullukum ala tijaratin ndax duma leen tegtal yoonu jaayante ak jëndante Cheikh Ibra nee na keroog la sama yoon wi judd mu nekk yoonu jaayante kese nee na kenn ku ne na bëgg naa ko xam suñ borom ne tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum da ngeen di gëm yàlla gëm yonent bi di jixaar ci seen alal ak seen bakkan loolu de moo gën ci yéen bu dee xam ngeen ni awliya yëpp ne diis na ñu Cheikh Ibra nee na keroog maa tàllal sama loxo ne suñ borom jox ma ko suñ borom wax ma la ca tegu keroog kenn ku ne bëgg ngay man sëñ Matar loolu laa dégg mu wax ko de ne suñ borom ne yaxfir lakum zunubukum yow moom yàgg seen waa kër balaa ngeen di agsi fii jéggal naa leen balaa ñuy bind àdduna koo xam ne nag ba yàlla laata bind aadama la ko jéggaloon ku koy dig safara boo yeboo nga préparé dem ca yow moom boo yeboo nga préparé sa wàll yow waaw sëriñ Daam Abdourahmane Lo dafa wax ci Cheikh Ibra melal ko xam nga wax naa leen ne leen bu fekkonte ne def nañ li ñu war a def gis nga université yëpp nit ku ñuul université yëpp Cheikh Ibra Fall la ciy jàngale ndax sànq américain bi wax na ko nee na Sëriñ Tuubaa du lu ñuy xam nañu jéem a lijjanti ko nu ñuy lijjanti ko Cheikh Ibra moo gën a wóor ñuy soplu ne dañuy xam sëriñ bi te sëriñ bi ne xaabat maqaami an siwa baax yi ku dul yàlla xamuloo ma waaye na ni abdun xadimun laa yarim xam naa dalay bëgg a noppal xam nga sëñ Tuubaa dafa yéeme waxin su la waxee loo xamul da cay teg loo xam waaye du la bàyyi li nga xamul ngay lang-langi mu ne xaabat maqaami an siwa baaxil karim ku dul yàlla xamoo ma waaye foog mu teg suñu loxo lañu noppaloo mu ne man mii abdun xadimun laa yarim jàppe leen ma jaamub yàlla buy liggéeyal yonent bi te du wàcc abdun xadimun laa yarim te sëriñ Tuuba li tax nga xam ne bokkul ak ku yàlla bind kiimaanu islaam la sëriñ Tuuba gis nga tey jii buñ ko doon defaral carte d'identité wala passeport buñ ko doon defaral passeport bi date de naissance bi ak ndey ji ak baay bi noonu laa ko mën a waxee daal damay expliquer ak adresse bi yëpp ay alxuraan la xamoon ngeen loolu ah Sëñ Tuuba dama ne buñ ko doon defal carte d'identité buñ la nii nu mu tudd bul wax Ahmadu am na la aaya booy wax rek ñu xam ne moom ngay wax buñ ne nu mu sant am na aaya boo xam ne boo ko waxee dinañ xam ne moom ngay wax buñ la nee ban année la gane jamono ak ban weer ak kii benn aaya alxuraan ngay andi loolu mooy sunna de loolu mooy roy alxuraan de ah Sëñ Tuubaa boo doon def waxtu wi mu gane jamono ci këyit nooy looy def dafa am aaya alxuraan boo xam ne mu ngi tàmbalee shara'a lakum mina diin maa wasi bihi nuuhan ba aaya bi jeex shara'a lakum moo tax sëñ Musaa Ka ne ko bala yàlla yebal si fi ama shar'in booba mbooleem lu dul xubdu yaa di seen sultaani bala yàlla yebal si fi ama shar'in booba mbooleem lu di xutbu yaa di seen sultaani Sëriñ Tuubaa ama shari'a la gane jamono te shari'atul mutahara la yonent bi doon woote si nga xam ne suñ borom dëppale na ko at mi nga xam ne moo tombeek ni ñuy woowee li yonent bi jàngale sharia xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax ah
sëñ Ousmane dégg nga li ma wax ah waaye sëñ Ousmane yooyu tamit nag sëñ bi moom xam na li ma wax sëñ bi xam nañ li ma wax xam nga charaa lakum mina diin charaa mooy yoonal mooy shariatul mutahara ci la yàlla tënk yonent yëpp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw mottali ko mbooleem xeet lañ doon def yëpp mu ñëw mottali ko ne innama bu istuli utammima makaarimal axlaaq baatu charaa lakum boobu ngay dégg ñu ne xat wulidal xadim ama charaa yàlla dafa bàyyi ba calendrier bi di dox ba tolloog charaa sëñ Tuubaa gane jamono lëkkum ji 90 la te loolu boo koy firi mooy yoonal nañu ci yéen charaa ji la gane jamono lëkkum ji la waroon na dund loolu moom defe naa ñëpp xam nañ ko sëñ Tuubaa 90 ans la waroon dund moo tax kenn xamul lu mu doon te 75 ans la dund fukki at ak juróom yi da ko maye ñetti juróom la ko séddale ñetti nit dindi ci dundam ñeent dindi ci dundam juróom may kenn dindi ci juróom mayat kenn dindi juróom may keneen daal dund 75 ans loolu mas ngeen gis ku ko def ci àdduna dama leen di laaj rek lii de bu doon beneen xeet a ko def ñun ñi balaa ñu jot ci kooku danañ daj lu ne moo tax mu daal di dandu fële lazina amano wa amilu salihati tuuba lahum mu moom tuuba ba noppi dund lahum 75 la waaye li ci yéeme mooy wax xusnul maab moo ci tegu xusnul maab ku ko moom ci yoonu murid tindóor yi mooy xusnul maab sëñ Modou Moustapha xoolaloon ni mu tegaloo tuuba mu ne wajal ilahi maskani tuuba abat mislasmiha bi jaay xeera man abat defal tuuba jooju ci suuratu raxdi ci daraje yonent bi mu mel ni turundoom ba ci àjjana ci daraje sidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu tegaloo noonu mu dund lahum 75 ans laam 30 xaakubéer juróom mim 40 du 75 sëñ tuuba dund lahum taawam am ab dëkk muy tundoo di mu tudd ko xusnul maab lazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnul maab kooku moom alxuraan wala moomu ko